والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي تامبلي سونو كادو ci ab nuyo ak ziar jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér di ñaanal Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy borom màggalu Kazu Rajab ñu teewe fi ci ndigalam di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te mu ànd ak wér ñu ñëw nag ci ndigalul Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi yor kàddu sëriñ bi jóge ci ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadul Bachir di jëwriñu Cheikh Abul Baraka ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Fattah di ànd ak moom liggéey bi naka jekk ñu ñëw ànd ak imaam Cheikh Ahmad Rifaayi nga xam ne moo waroon a yëkkati kàddu gi maa ngi koy wax léegi ne ko bu ma ñeme woon na abbu ayab alquran boobu wax ne wa axi Haroun wa afsahu minni yaakaar naa ne moo waroon a moom moo war a jël kàddu gi moo ko gën a man waaye kon moom itam ci ndigalam nu ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mouhamadoul Fadil yi ak ñi nga xam ne ñoo yor organisation màggalu Kazu Rajab ak bokki taalibe yi ñu ñëw teewe si ndaje mu tedd mi ñu yëkkati nuyoo boobu ak cant googu di ko teg ci loxal gouverneur mu tegal ñu ko ci mboolem service yi nga xam ne ñoo teew fii waaye nag mu yëgalal nu ko ca ministre de l'intérieur ba ci président de la république di ko sant ci kàddu yi mu yëkkati di sant itam kàddu yi ñu fi dégg nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne li ñuy am rek mooy rafet njort am yaakaar sant ci li weesu woon te xam ne li ñu fi dégg bu sunu borom mayee kàttan bañ jëfe ko alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax te itam wax dëgg tàmbali nañ kon ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla mottali te may nuñ yàggoo teew at yu bari te ànd ak jàmm nu ñëw nag ci bis boo xam ne dafay bis bu am solo di bisu lislaam di bis boo xam ne xew-xew bu màgg daf cee xewoon teraanga ju rëy amoon ci xar baax ak kéemaan yu màgg itam xewoon ci muy al israa wal mi'raaj sunu borom subhaanahu wa taala ca màggam ga ca tedd ngaam nga xam ne dara tawu ko mu defal ci teraanga ak màggal jaamam ba ndax abdi la wax jaamam bu tedd ba di sallallahu alayhi wa sallam riñaane ko min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawla ba noppi yéege ko mu dem ba nga xam ne fa mu àgg mën nañu wax ne kenn mësu fa àgg sidratul muntaha fa kaana xaaba qawsayni aw adna waaye fa awxaa ila abdihi ma awxaa teral ko fa won ko fa yeggale ko foo xam ne kenn mësu faa yegg waaye jox ko sëriñ boo xam ne itam mooy sunu taxe ñun jullit ñi àdduna ak àlaxira te mooy julli yi juróom bis boobu itam Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nettali ko wax ko ci lu bëree bëri ci ay xasaayidam fi mu jaar la ca xew xat xaasa faxra min xiini asra bil jismi jahra wax ne itam ba mu dem romb na yonent yu tedd yi kenn ku ci ne fa sa daraja toll nga màggal ko teral ko tàggutoog moom mu jàll ba àgg fa borom bi subhaanahu wa taala mu defal ko loo xam ne mosu koo defal kenn kon bisu al isra wal mi'raj di bisu màggalu Kazu Rajab bisu jullit yëpp la bisu humanité la ndax humanité ak l'islam la sunu borom teral te bis boobu la joxe l'islam gi nga xam ne mooy tax ak nit ñi àdduna ak alaxira sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem mu sàkku ci boromam mu woyefal ko mu wax ca njëlbeen nga mu doonoon juróom fukki julli nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil mi ñuy fàttaliku moo ko daan nettalil boppam moo daan jàngaleel lislaam julli di jàngale ponki lislaam waaye daf daan nettali sax julli ni mu doone woon juróom fukk ba ni ko sunu borom wàññee waaye di ko dugalaat nag ci biir yi li ñu tudde rawaati bi nga xam ne mën nga koo jëfandikoo bu la soobawaatee ci sa coobare waaye ku yem ci juróom yi itam sunu borom dana la defal tuyaaba ja nga xam ne moom la tegtal woon ci juróom julli ya moom moomu nag sunu borom baaxenu mu wàcc ci bis boobu bii di Kazu Rajab mu feeñ ci jamono waaye nag méngoog bis bi méngoog weer wi ndax rajab ci boppam rajabul fard rajab shahrullah nga xam ne naka jekk dafa amoon teraanga yooyu yëpp xewaat ci ak ngëneel li ci am ak màggaay gi am ci rajab buñ ko doon wax fii ba ngoon du jeex waaye Cheikh Mouhamadul Fadil nag sunu borom feeñal ko ci guddi googu gi waaye mu méngoo nag ak guddi gi ndax defe naa ne rek ren ji waxtaan wi nga xam ne seeti Cheikh Mouhamadul Fadil yi war nañ koo def ci màggal gi def ko muy tem bi nga xam ne moom lañuy war a waxtaani ci màggal gi yëpp dañuy nafaraat lislaam waaye di nafaraat julli lënkale ko nag ak Cheikh Mouhamadul Fadil muy diggante Cheikh Mouhamadul Fadil ak julli ñoo bokk anniversaire mën nañ ko wax waaye nag mu tabaxal àggaleel Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu juma nekkoon itam imam di jiite juma tabax juma yu baree bari waaye bu ñëwee ci ponk bi nga xam ne mooy woor
sëriñ bi fonkoon ko lool àgg na ci daan bu koor gi masaan ñëw ba mu koy soññee day wax ne koo xam ne àdduna dalaa jàpp ba jafe wala tànk-tànki jamono na nga ñëw fii ñu jox la loo woore kon noonu la fonke woon ponk boobu bu ñëwee ci xaj Makka nga xam ne ku ne xam na ne bokk na ci bëgg-bëgg li Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu amoon ngir dem joxe ji farataam waaye siyaare ji soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam 1927 bi ku baax ki làqoo 1928 la Cheikh Mouhamadul Fadil ànd ak maam Cheikh Anta borom gaawaan ak Serigne Alhaaji Tako Mbàkke ak mag ñu baax ñoo ñu ma àndaloon ak Serigne Mbàkke Bousso dem joxe ji faratee xaj waaye àggalee nag mébétum Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu joojee ku ne xam na ne asaka Serigne Fallou ku ko fonkoon la ndax ab liggéeykat la woon tool yu bari la sanc ñu daan fa bay ngir àggale jumaay Cheikhuna al Xadim ji ak dimbale jaam yàlla yi waaye bu may mi masaan ñor day jàng ay alquran boobu wax ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi wala yawma xisaadihi ñu génne asaka ji mu daan ci joxe misaal ci jullit yi ngir ñu fonk asaka waaye da ko daan jëf moom itam kon noonu lañ fas yéene nafarewaat kon Kazu Rajab gi nga xam ne mooy anniversaire u l'islam mooy ponk bi ci gën a màgg gannaaw shahadatay di nga xam ne as-salaatu imaadu diin ci la wàccoon noonu lañ toppewaat nag ponk yi di ko nafar benn waaye bu ci ne ñu lënkale ko ak Cheikh Mouhamadou Fadil bu ci nekk ñu mën a teg baaraam ci loo xam ne noonu la ko doon defee noonu la ko fonke woon noonu la ci doon soññee waaye nag ñu baaxoo def bu jublu see sëriñ bi daf daan soññee ci ñu jàng alquranul karim ndax ku ne xam na ñaanal ku fi bàyyi ko ni mu toll ak njariñ danam toll borom xam-xam yi dañ koy misaal ci mel ne nii ñuy yónnee ay koppar ci jamono ji booy def rek mu di ko jot booy def rek ci saa sama di ko jot am na sax ci loo xam ne mën nañu wax ne asar la ñu di ko nettali koo xam ne dafa mas a romb ci ay barab fekk ñuy xëccoo bu metti mu fekk itam koo xam ne dafa taxaw fee jàppi loxoom ne cell bokku ci mu gis keneen koo xam ne dafa mel ne ku bëgg li wala fi wax maare ma ab loolu Cheikh Ahmadou Faye mu daal di yàlla defal ko kashfu mooy kashfu suñu borom mën na ko defal jaam bi mu toog ak nit di gis loo xam ne ñoom duñu ko gis loolu nag ñun sufiyanke yi noo ko gëm noo koy wax nee na suñu borom won ko mu gis mu laaj leen waaw yéen lu xew ñu ne ko kii taxaw jàppu njàmbaram dafa am ñu nekk ca àdduna di ko ñaanal mu doy lool ñee di xëccoo nag dafa am jaay yàlla bu fi jaar sànni leen jàng sóoratul Ixlaas sarax leen ko moom la ñu xëccoo nee mu daal di waaw kii toog bég moom ba mel ne ko maare ñu ne ko kooka dafa caa fëkk dara maanaam bu ñu doon misaal wenn xaraf dupp néeg ba ca kaw nga xam ne matu sax ak waaw moom la ci fëkk moo tax bu mbég moomee loolu moo tax kon ñaanal ko fi bàyyi ko am solo Cheikh Mouhamadou Fadil daan soññee ci loolu kon Kazu Rajab gi bu ñëwee sëriñ bi di soññee ñu jàng alquran def ko addi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la alquran wax ci wàccoon ci moom waaye def ko Cheikhuna al Xadim mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te léppam doon alquran waaye def ko nag Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne moom itam léppam alquran la woon ndax gis nañ ni mu fonke woon jàng alquran bindal sëriñ bi kaamil yi du jeex waaye daan teral borom daara yi daan leen dimbali ba ren ji itam bokk na ci waajtaay wi sëtam bu ñuy wax Abul Baraka ñëpp xam ko moom itam ci alquran mu taxawal ci musaabaxa maanaam concours boo xam ne dañ ciy jàng alquranul karim ku ca raw ñu wutal ko ay neexal te loolu daf ko bëgg a roye ci maamam ja am na kilifa gu baax ko nu nettali ne ba mu nekkee ci daara ja sëñ Fallu dafa mas a ñëw nee na bi mu ñëwee dongo yi nuyu ko mag ñi nuyoo ñëpp waaye dongo yi ku ne mu laaj la fu saw saar bi ñu waxee fu seeni saar toll ba noppi am ci ku ko woon alliwaam mbind mi rafet lool ñu dem ab diir ñu gisaat oto bu ñëw ci dëkk bi indi ñaari walis bu fees dell ki yére Cheikh Mouhamadou Fadil ne ko moo ko jox sëriñ daara bi jàngale daara waaye wenn walis yi nag moo ko jox taalibe bii di tudd sëriñ Cheikhouna ngir soññee ko ci àlluwa ju kawe ji ak mbind mu rafet même ko wonoon bu ko daan nettali def naan at mooma ca la ñëpp tàmbalee di mokkal di bind mbind mu rafet xoola boobu jàngale loolu kon bu ak njabootam bëggee taxawal ab prix boo xam ne dañ koy tuddee jaayisa Cheikh Mouhamadou Fadil li tahfiz al Qur'an al Karim ba tajwidi loolu kon dafa ñëw bokk ci màggal gi di liggéey bu am solo ñu di ci fàttaliku nag sëriñ Mame Mor nga xam ne moom sunu kilifa la doonoon ko daan taxawaay bu rafet ci kër Sëriñ Fallu ak ci diine ji yàlla dogal moo daan toppatoo njàngum alxuraan moom yi ndax fii ne xam nañ ne daara yëpp tàmbali nañ di jàng ay kaamil yoo xam ne lim bi kenn mënta xam nu mu toll daan ko yëgal lim bi kon moom itam ñu dugg fàttali ko di ko ci ñaanal waaye bi mu nu làqoo itam sëriñ bi dénk liggéey boobu Cheikh Mahamadul Xabbaan moom itam liggéey boobu ba tey mi ngi koy wéyal ni mu koy wéyale ci daara alxuraan yi kon képp koo xam ne jàng nga ci màggal gi alxuraan nu lim bi mën a toll ñu fexe ba Cheikh Mahamadul Xabbaan yëg ko kon daal ñu ngi sant di gërëm di bañ a guddal di ñaan sunu borom may nu teewe ko ci jàmm ak salaam te sëriñ bi nee na bu ñu ñëw nañ fas liñ bëgg te xam ne sunu borom yërmande la te nangul na Cheikhuna al Xadim nangul na Cheikh Mahamadul Fadil
kon fële ku yitte ju fa nit indi ak lu mu mën a doon nañ xam ne lu néew ci borom bi subhaanahu wa taala la ci mu faj ko kon lu fa waay indi yàlla na ko yàlla faj kon buy ñëw lépp lu ñu bëgg nañ ko faj ñaan ñëw ci jàmm dellu ci jàmm te fekk ko at yu bari lool te yàlla fayal ñu Cheikh Mouhamadoul Fadil fayal ñu Cheikh Mouhamadoul Fadil te fayal ñu sëriñam ba di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waaye nag may ñu topp sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nu indil xéwatul lislaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. daw uti ji ndax li ñu bëgg yëpp bu ñu demee mën ko fa fekk ci jàmm. li tax nag suñu taxawaay surtout mooy màggal gi day bari ay gox yoo xam ne ay nit ñu ab lim nit ñu bari dañ fay daje. lu mel ni Aliya lu mel ni Ndindi yu bari du rek ci boori jumaa ji maanaam dama ne nit ñi duñuy mën a sax tasaaroo yu ay gox yu bari yoo xam ne non seulement nit ñi dañuy daje biir Touba waaye ci yeneen gox yi ñu bari dañ fay ñëw dañ fay nekk te fu nekk ñun tam ñu war faa ne moo tax dinañu fexe ba ci wàllu wér-gu-yaram 15 postes avancés mu fukki photo avancé ak juróom ay yi nga xam ne sax waa principal te sëñ bi wax leen léegi ñu war a ñëw jàpp ci liggéey bi ñooñu ñëpp day ñëw ndax nit ñi fay teewee dina ko laaj dañ ko soxla lool ñi nga xam ne mën dañuy indaale feebar ñi nga xam ne itam ñëw nañ fa dara dal leen fa ñaanuñu ko yàlla ñu fekk fa loo xam ne mën na leen a wàllu may leen garab yi dina doy incha allah waa PNA déjà def nañu commande bi docteur wax na ko léegi dina ñëw ñu mën koo teg ci poste avancé bu ne am ay garab yoo xam ne dina mën a wàllu ña fa ci biir jumaa ji aussi dañ fa teg benn dispositif boo xam ne ñi nga xam ne dañoo loru urgence maanaam ñàkkul koo xam ne ko pare mu xol wala leneen moo ko daaneel du ñu xaar foofu lañ koy defee premier traitement yi ba wallu ko ba benn loraanga du ci tukkee loolu pour wane ne rek ñun li ñu bëgg mooy ñun ñi nga xam ne ñooy région Diourbel rawatina administration ak waa kër sëñ Fallou ak waa kër sëñ Touba yëpp képp kuy ñëw fii nga ñëw màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm si sa njaboot bàyyi dëkk bi ci jàmm tam loolu nag ginnaaw nit ñu bari dañ fay daje mesure yëpp jël nañ ko parce que ne incha allah lépp daal di aw yoon bu dee wàllu service d'hygiène déjà ñoom fexe nañ ba am produit yi ba tàmbali liggéey bi loolu dégg ngeen capitaine Fallou Sarr wax na ko moom xam nañ sawarteem ak taxawaayam lépp def na ko pour dara bañ a sooxee naam naroon na am ay yéex-yéex waaye moom góorgóorlu na ba liggéey bi tàmbali na docteur moom tàmbali na bu yàgg te sax ren dañuy sant yàlla ndax am nañ sami bu jot bu Touba te loolu amuloon daaw nga xam ne yokkute ci diggante bi am na ba nga xam ne dina gën a maa gaan wàllu nit ñi am ay ambulance di mën a jëlee nit ñi fu ñu mën a ne loolu nekk lu bees loo xam ne alhamdulilah rabbi alamin màggalu Kazu Rajab bi tombé na loolu sami bi déjà commencé def liggéeyam loolu lépp sant yàlla li mu tombeel la ci wàllu ndox dégg nga gën ko am na forage yoo xam ne maanaam li muy génn ci ndox dafa wàññeeku moom nañ naan baisse de débit loolu nag bu ñu si jógee tey ci ngoon deñ xayma seet forage yooyu naka la ñuy def ba ñuy mën a joxe ndox mu doy lu ñu ci mën a réparé ko dégg ngeen maire joxe na wane na taxawaayam pour ñu xool bu ci nekk lan moo ko téye ñu jëm ko saafara ba ci sax centre de santé bu poste de santé bu Ndindi bi nga xam ne ay sareet yi duy ndox te loolu xam ngeen ne ndox moom ci ku feebar ndox mu sell la war a doon ñu xam niñ koy duyee ak fu ñu koy duyee loolu bokk na ci paj mi waaye hôpital moom warta ñàkk ndox moo tax jël nañ dogal sax ne tey ci ngoon nañu fa yóbbu bâche ba ker ba problème bay faju di ko duy ñetti fan yu nekk camion si te ni duyal leen ko maanaam loolu mooy na faju bés ni ki tey waaw ndax tam naam dañuy waajal màggal gi waaye da ci am problème yoo xam ne waa Touba si seen dundin bés bu ne dañ ko jànkonteel buñ ko mënee fajaale ci màggal gi mu doxee fa sax saafaraw alhamdulilah rabbi alamina lépp loo xam ne rek dafay dem jongal impacté dund nit ñi ba ñu mën a dund gu gën a ñoŋ tam suñ ko mënee bu fekkee ci màggal gi la war a jaaree tam ne ci jaaree sant yàlla ñu am yëpp tam deeñ am màggal deeñ am soxla si faju benn yoon te ñun buñ sañoon aussi soxla yëpp day faju dëgg yàlla
moo xam événement am na amul ndaxte askan wi moo fi taaj ci ñoo fi taaj autorité yi si seen soxla la ñuy dox seen soxla la ñuy jaamoo. si wàllu kaaraange aussi dégg ngeen mesures yi ñu fi jël police dina def li mu war li ko war yëpp patrouille yi fu ne ñu nekk fa di leen gis di régler circulation bi di mën a nekk ci ànd ak comité d'organisation bi ci cérémonie bi ñoom daañ ko taxawee balay ñëw ci jour bi ba bu passé ba nga xam ne du am buuxante kenn du mën a lor kenn. gendarmerie waxi noppi ñuy féliciter bu baax di encourager le capitaine Wade bi nga xam ne mu ngi soog a ñëw ci région bi tombeek lii muy nekk première màggalam di ko ci ñaanal di gis taxawaayam yaakaar ne am na yaakaar ne dina liggéey bu mucc ayib ba bu jógee ci màggal gi lépp daal di mën a yomb ci moom xam naa du yomb ba liggéey moom yombul liggéey gendarmerie yombul waaye yàlla defal ko sutura ba lépp loo xam ne ay kilifaam ci gendarmerie xaar nañ ko ci moom mu doxe fa yàlla may ko ci ndam ci liggéeyam ndax gis nañ taxawaayam. ci wàllu courant xam ngeen ne Senelec taxaw na ndax tam courant du mën a ñàkk sa la ndox mi aju sa la lépp aju lu bari waaw ñoom demande provisoire yëpp dañ ko fexe ba mu féete boor dañ ko satisfaire loolu engagement boo xam ne dal na xel. dina am ay équipe permanence yoo xam ne itam ñoo fay ne ci poste transformation yi fa nga xam ne bu dara amee wala coupure wala dara rek dañuy daal di gaaw saafara loolu nekk na loo xam ne lu dal xel la loo xam ne daal ku jëm ci am màggal dégg lu mel noonu sa xel dina dal. bu dee nag wàllu ONAS liggéey bi dina tàmbali ñu ànd ak maire yi déjà bu ñu xayma am na 400 voyages yoo xam ne mañ ko def pour daal di banque kër yi 400 voyages. maire dina jël 160 yi ñoom ñu jël 240 voyages yi waa ONAS maire daal di tàmbali na maire ngi nii tàmbali na liggéey bi joxe na carburant joxe camions yi tàmbali lañ liggéey bi yaakaar naa ne loolu lépp bu ñu ko boolee ci wàllu manque bi du am benn jafe-jafe incha allah fépp foo bëgg fu ñuy yaakaar ne ay nit a nga fay daje si wàllu toilette yi dañu fexe lépp daal di daan mën a ñoŋ ba nga xam ne dañ ko am niñ ko bëggee. loolu daal ci gàttal fekk na déjà wàllu matt meek yooyu yëpp bind nañu lettre yi wàllu cortège bi war a jógee Dakar aussi gendarmerie dañ fexe ba ñu am flèche pour dimbali leen. wàllu daan aussi sax war nañ suñu xel dal na la pèlerin yi dundoon ba le passé ba xaw a nekk ci frontière bi xaw faa yàgg yàlla dimbali ñu loolu yëpp yàlla saafara na ko ba nga xam ne loolu dootuñu dalati. li ma mën a wax daal mooy dañ jëm ci màggal ga xel mu dal ak xol bu dal. à partir de maintenant nag commencé woon nañu ci liggéey ga du tey lañ ci tàmbali ba CLD bi taxawee ba léegi dégg ngeen sous préfet ak préfet ànd nañ ci liggéey balay boo bés bii xanaa dafa fekk ne à partir d'aujourd'hui tey moom dootuñu dañuy mën a gën a baral tànk yi lépp lu ñuy def tam ñu gën a taxaw ba nga xam ne bés bu ñu ci àggee le 28 ndax màggal gi le 28 lañ ko jàpp incha allah dina fekk lépp yam lépp lu ñu waroon def daal ñun ñii ñu xam ne dëgg yàlla taxaw nañu def nañ ko pour mu am taar beeg la fa war a am kaaraange geeg yombal beeg dem beeg dikk beeg taxawaay bi ci war a am ñun fekk ñun am nañ taxawaay boobu. loolu daal laa bëggoon a biral di ko wax mbokk yi di wax sëriñ bi mu yokk ñu ñaan ba yéene ñu fi yéene yëpp gis ngeen ko yàlla mottali ko. mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi tàmbalee sunu kàddu ci ab nuyoo ak ziyaar jëmee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér di ñaanal Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy borom màggalu Kazu Rajab ñu teewe fi ci ndigalam di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te mu ànd ak wér. ñu ñëw nag ci ndigalul Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi yor kàddug sëriñ bi jóge ci ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadul Bachir di jëwriñu Cheikh Abul Baraka ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Fattah di ànd ak moom liggéey bi naka jekk. ñu ñëw ànd ak imaam Cheikh Ahmad Rifaa'i nga xam ne moo waroon a yëkkati kàddu gi maa ngi koy wax léegi ne ko bu ma ñemee woon na abbu ayab alquran boobu wax ne wa axi Haarun wa afsahu minni
yaakaar naa ne moo waroon a moom moo war a jël kàddu gi moo ko gën a man waaye kon moom itam ci ndigalam nu ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mahamadul Fadil yi ak ñi nga xam ne ñoo yor organisation màggalu Kazu Rajab ak bokki taalibe yi ñu ñëw teewe si ndaje mu tedd mi ñu yëkkati nuyoo boobu ak cant googu di ko teg ci loxal gouverneur mu tegal ñu ko ci mboolem service yi nga xam ne ñoo teew fii waaye nag mu yëgalal nu ko ca ministre de l'intérieur ba ci président de la république di ko sant ci kàddu yi mu yëkkati di sant itam kàddu yi ñu fi dégg nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne li ñuy am rek mooy rafet njort am yaakaar sant ci li weesu woon te xam ne li ñu fi dégg bu suñu borom mayee kàttan bañ jëfe ko alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax te itam wax dëgg tàmbali nañ kon ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla mottali te may nuñ yàgg koo teew at yu bari te ànd ak jàmm nu ñëw nag ci bis boo xam ne dafay bis bu am solo di bisu lislaam di bis boo xam ne xew-xew bu màgg daf cee xewoon teraanga ju rëy amoon ci xar baax ak kéemaan yu màgg itam xewoon ci muy al israa wal mi'raaj sunu borom subhaanahu wa taala ca màggam ga ca tedd ngaam nga xam ne dara tawu ko mu defal ci teraanga ak màggal jaamam ba ndax abdi la wax jaamam bu tedd ba di sallallahu alayhi wa sallam riñaane ko min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawla ba noppi yéege ko mu dem ba nga xam ne fa mu àgg mën nañu wax ne kenn mësu fa àgg sidratul muntaha fa kaana xaaba qawsayni aw adna waaye fa awxaa ila abdihi ma awxaa teral ko fa won ko fa yeggale ko foo xam ne kenn mësu faa yegg waaye jox ko sërite boo xam ne itam mooy sunu taxe ñun jullit ñi àdduna ak alaxira te mooy julli yi juróom bis boobu itam Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nettali ko wax ko ci lu bëree bëri ci ay xasaayidam fi mu jaar la ca xew xat xaasa faxra min xiini asra bil jismi jahra wax ne itam ba mu dem romb na yonent yu tedd yi kenn ku ci ne fa sa daraja toll nga màggal ko teral ko tàggutoog moom mu jàll ba àgg fa borom bi subhaanahu wa taala mu defal ko loo xam ne mosu koo defal kenn kon bisu al isra wal mi'raj di bisu màggalu Kazu Rajab bisu jullit yëpp la bisu humanité la ndax humanité ak l'islam la sunu borom teral te bis boobu la joxe l'islam gi nga xam ne mooy tex ak nit ñi àdduna ak alaxira sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem mu sàkku ci boromam mu woyefal ko mu wax ca njëlbeen nga mu doonoon juróom fukki julli nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadil mi ñuy fàttaliku moo ko daan nettalil boppam moo daan jàngaleel lislaam julli di jàngale ponki lislaam waaye daf daan nettali sax julli ni mu doone woon juróom fukk ba ni ko sunu borom wàññee waaye di ko dugalaat nag ci biir yi li ñu tudde rawaati bi nga xam ne mën nga koo jëfandikoo bu la soboowaatee ci sa coobare waaye ku yem ci juróom yi itam sunu borom dana la defal tuyaaba ja nga xam ne moom la tegtal woon ci juróom julli ya moom moomu nag sunu borom baaxenu mu wàcc ci bis boobu bii di Kazu Rajab mu feeñ ci jamono waaye nag méngoog bis bi méngoog weer wi ndax rajab ci boppam rajabul fard rajab shahrullah nga xam ne naka jekk dafa amoon teraanga yooyu yëpp xewaat ci ak ngëneel li ci am ak màggaay gi am ci rajab buñ ko doon wax fii ba ngoon du jeex waaye Cheikh Mahamadul Fadil nag sunu borom feeñal ko ci guddi googu gi waaye mu méngoo nag ak guddi gi ndax defe naa ne rek ren ji waxtaan wi nga xam ne seeti Cheikh Mahamadul Fadil yi war nañ koo def ci màggal gi def ko muy tem bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaani ci màggal gi yëpp dañu nafaraat lislaam waaye di nafaraat julli lënkale ko nag ak Cheikh Mahamadul Fadil muy diggante Cheikh Mahamadul Fadil ak julli ñoo bokk anniversaire mën nañ ko wax waaye nag mu tabaxal àggaleel Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu juma nekkoon itam imam di jiite juma tabax juma yu baree bari waaye bu ñëwee ci ponk bi nga xam ne mooy woor sëriñ bi fonkoon ko lool àgg na ci daan bu koor gi masaan ñëw ba mu koy soññee day wax ne koo xam ne àdduna dalaa jàpp ba jafe wala tànk-tànki jamono na nga ñëw fii ñu jox la loo woore kon noonu la fonke woon ponk boobu bu ñëwee ci xaj Makka nga xam ne ku ne xam na ne bokk na ci bëgg-bëgg di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu amoon ngir dem joxe ji farataam waaye siyaare ji soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam 1927 bi ku baax ki làqoo 1928 la Cheikh Mahamadul Fadil ànd ak maam Cheikh Anta borom gaawaan ak Serigne Alhaaji Tako Mbàkke ak mag ñu baax ñoo ñu ma àndaloon ak Serigne Mbàkke Bousso dem joxe ji faratee xaj waaye àggalee nag mébétum Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu joojee ku ne xam na ne asaka Serigne Fallou ku ko fonkoon la ndax ab liggéeykat la woon tool yu bari la sanc ñu daan fa bay ngir àggale jumaay Cheikhuna al Xadim ji ak dimbale jaam yàlla yi waaye bu may mi masaan ñor day jàng ay alquran boobu wax ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi wala yawma xisaadihi ñu génne asaka ji mu daan ci joxe misaal ci jullit yi ngir ñu fonk asaka waaye da ko daan jëf moom itam
kon noonu lañ fas yéene nafarewaat kon Kazu Rajab gi nga xam ne mooy anniversaire u l'islam mooy ponk bi ci gën a màgg gannaaw shahadatay di nga xam ne as-salaatu imaadu diin ci la wàccoon noonu lañ toppewaat nag ponk yi di ko nafar benn benn waaye bu ci ne ñu lënkale ko ak Cheikh Mouhamadoul Fadil bu ci nekk ñu mën a teg baaraam ci loo xam ne noonu la ko doon defee noonu la ko fonke woon noonu la ci doon soññee waaye nag ñu baaxoo def bu jublu see sëriñ bi daf daan soññee ci ñu jàng alquranul karim ndax ku ne xam na ñaanal ku fi bàyyi ko ni mu toll ak njariñ danam toll borom xam-xam yi dañ koy misaal ci mel ne nii ñuy yónnee ay koppar ci jamono ji booy def rek mu di ko jot booy def rek ci saa mu di ko jot am na sax ci loo xam ne mën nañu wax ne asar la ñu di ko nettali koo xam ne dafa mas a romb ci ay barab fekk ñuy xëccoo bu metti mu fekk itam koo xam ne dafa taxaw fee jàppi loxoom ne cell bokku ci mu gis keneen koo xam ne dafa mel ne ku bëgg li wala fi wax maare ma àbb loolu Cheikh Ahmadou Rifaay mu daal di yàlla defal ko kashfu mooy kashfu suñu borom mën na ko defal jaam bi mu toog ak nit di gis loo xam ne ñoom duñu ko gis loolu nag ñun sufiyanke yi noo ko gëm noo koy wax nee na suñu borom won ko mu gis mu laaj leen waaw yéen lu xew ñu ne ko kii taxaw jàppu njàmburam dafa am ñu nekk ca àdduna di ko ñaanal mu doy lool ñee di xëccoo nag dafa am jaay yàlla bu fi jaar sànni leen jàng sóoratul Ixlaas sarax leen ko moom la ñu xëccoo nee mu daal di waaw kii toog bëgg moom ba mel ne ko maare ñu ne ko kooku dafa caa fëkk dara maanaam bu ñu doon misaal wenn xaraf dupp néeg ba ca kaw nga xam ne matu sax ak waaw moom la ci fëkk moo tax bu mbëg moomee loolu moo tax kon ñaanal ko fi bàyyi ko am solo Cheikh Mouhamadoul Fadil daan soññee ci loolu kon Kazu Rajab gi bu ñëwee sëriñ bi di soññee ñu jàng alquran def ko addi yi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la alquran wax ci wàccoon ci moom waaye def ko Cheikhuna al Xadim mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te léppam doon alquran waaye def ko nag Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne moom itam léppam alquran la woon ndax gis nañ ni mu fonke woon jàng alquran bindal sëriñ bi kaamil yi du jeex waaye daan teral borom daara yi daan leen dimbali ba ren ji itam bokk na ci waajtaay wi sëtam bu ñuy wax abul baraka ñëpp xam ko moom itam ci alquran mu taxawal ci musaabaxa maanaam concours boo xam ne dañ ciy jàng alquranul karim ku ca raw ñu wutal ko ay neexal te loolu daf ko bëgg a roye ci maamam ja am na kilifa gu baax ko nu nettali ne ba mu nekkee ci daara ja sëñ Fallou dafa mas a ñëw nee na bi mu ñëwee dong yi nuyu ko mag ñi nuyoo ñëpp waaye dong yi ku ne mu laaj la fu saw saar bi ñu waxee fu seeni saar toll ba noppi am ci ku ko woon alliwaam mbind mi rafet lool ñu dem ab diir ñu gisaat oto bu ñëw ci dëkk bi indi ñaari walis bu fees dell ki yére Cheikh Mouhamadoul Fadil ne ko moo ko jox sëriñ daara bi jàngale daara waaye wenn walis yi nag moo ko jox taalibe bii di seen tudd sëriñ Cheikhouna ngir soññee ko ci àlluwa ju kawe ji ak mbind mu rafet même ko wonoon bu ko daan nettali def naan at mooma te la ñëpp tàmbalee di mokkal di bind mbind mu rafet xoola boobu jàngale loolu kon bu ak njabootam bëggee taxawal ab prix boo xam ne dañ koy tuddee jaayisa Cheikh Mouhamadoul Fadil li tahfiz al quranil karim ba tajwidi loolu kon dafa ñëw bokk ci màggal gi di liggéey bu am solo ñu di ci fàttaliku nag sëriñ Mamor nga xam ne moom sunu kilifa la doonoon ko daan taxawaay bu rafet ci kër Sëriñ Fallu ak ci diine ji yàlla dogal moo daan toppatoo njàngum alquran moom yi ndax fii na xam nañ ne daara yëpp tàmbali nañ di jàng ay kaamil yoo xam ne lim bi kenn mënta xam nu mu toll daan ko yëgal lim bi kon moom itam ñu dugg fàttali ko di ko ci ñaanal waaye bi mu nu làqoo itam sëriñ bi dénk liggéey boobu Cheikh Mouhamadoul Xabbaan moom itam liggéey boobu ba tey mi ngi koy wéyal ni mu koy wéyal ci daari alxuraan yi kon képp koo xam ne jàng nga ci màggal gi alxuraan nu lim bi mën a toll ñu fexe ba Cheikh Mouhamadoul Xabbaan yëg ko kon daal ñu ngi sant di gërëm di bañ a guddal di ñaan sunu borom may nu teewe ko ci jàmm ak salaam te sëriñ bi nee na bu ñu ñëw nañ fas liñ bëgg te xam ne sunu borom yërmande la te nangul na Cheikhuna al Xadim nangul na Cheikh Mouhamadoul Fadil kon fële ko yitte ju fa nit indi ak lu mu mën a doon nañ xam ne lu néew ci borom bi subhaanahu wa taala la ci mu faj ko kon lu fa waay indi yàlla na ko yàlla faj kon buy ñëw lépp lu ñu bëgg nañ ko faj ñaan ñëw ci jàmm dellu ci jàmm te fekk ko at yu bari lool te yàlla fayal ñu Cheikh Mouhamadoul Fadil te fayal ñu sëriñam ba di Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu waaye nag may ñu topp sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nu indil xéwatul lislaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh daw ut ji ndax li ñu bëgg yëpp bu ñu demee mën ko fa fekk ci jàmm lii tax nag suñu taxawaay surtout mooy màggal gi day bari ay gox yoo xam ne ay nit ñu bari dañ fay daje man ni Aliya lu man ni Ndindi yu bari du rek ci boori jumaa ji maanaam dama ne nit ñi duñuy mën a sax tasaaroo yu ay gox yu bari yoo xam ne non seulement nit ñi dañuy daje biir Touba waaye ci yeneen
gox yi ñu bëri dañ fay ñëw dañ fay nekk te fu nekk ñun tam ñu war faa ne moo tax dinañu fexe ba ci wàllu wér-gu-yaram 15 postes avancés mu fukki photo avancé ak juróom ay yi nga xam ne sax waa principal te sëñ bi wax leen léegi ñu war a ñëw jàpp ci liggéey bi ñooñu ñëpp day ñëw ndax nit ñi fay teewee dina ko laaj dañ ko soxla lool ñi nga xam ne mën nañu indaale feebar ñi nga xam ne itam ñëw nañ fa dara dal leen fa ñaanuñu ko yàlla ñu fekk fa loo xam ne mën na leen a wàllu may leen garab yi dina doy incha allah waa PNA déjà def nañu commande bi docteur wax na ko léegi dina ñëw ñu mën koo teg ci poste avancé bu ne am ay garab yoo xam ne dina mën a wallu ña fa nekk ci biir jumaa ji aussi dañ fa teg benn dispositif boo xam ne ñi nga xam ne dañoo loru urgence maanaam ñàkkul koo xam ne pare mu xol wala leneen moo ko daaneel duñu xaar foofu lañ koy defee premier traitement yi ba wallu ko ba benn loraanga du ci tukkee loolu pour wane ne rek ñun li ñu bëgg mooy ñun ñi nga xam ne ñooy région Diourbel rawatina administration ak waa kër sëñ Fallou ak waa kër sëñ Touba yëpp képp kuy ñëw fii nga ñëw màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm si sa njaboot bàyyi dëkk bi ci jàmm tam loolu nag ginnaaw nit ñu bari dañ fay daje mesure yëpp jël nañ ko fas ne incha allah lépp daal di aw yoon bu dee wàllu service d'hygiène déjà ñoom fexe nañ ba am produit yi ba tàmbali liggéey bi loolu dégg ngeen capitaine Fallou Sarr wax na ko moom xam nañ sawarteem ak taxawaayam lépp def na ko pour dara bañ a sooxee naam naroon na am ay yeex-yeex waaye moom góorgóorlu na ba liggéey bi tàmbali na docteur moom tàmbali na bu yàgg te sax ren dañuy sant yàlla ndax am nañ sami bu jot bu Touba te loolu amuloon daaw nga xam ne yokkute ci diggante bi am na ba nga xam ne dina gën a maa gaan wàllu nit ñi am ay ambulance di mën a jëlee nit ñi fu ñu mën a ne loolu nekk lu bees loo xam ne alhamdulilah rabbi alamin màggalu Kazu Rajab bi tombé na loolu sami bi déjà commencé def liggéeyam loolu lépp sant yàlla li mu tombeel la ci wàllu ndox dégg nga gën ko am na forage yoo xam ne maanaam li muy génn ci ndox dafa wàññeeku moom nañ naan baisse de débit loolu nag bu ñu si jógee tey ci ngoon deñ xayma seet forage yooyu naka la ñuy def ba ñuy mën a joxe ndox mu doy luñ ci mën a réparer ko di ngeen maire joxe na wane na taxawaayam pour ñu xool bu ci nekk lan moo ko téye ñu jëm ko saafara ba ci sax centre de santé bu poste de santé bu Ndindi bi nga xam ne ay sareet yi duy ndox te loolu xam ngeen ne ndox moom ci ku feebar ndox mu sell la war a doon ñu xam ni ñu koy duyee ak fu ñu koy duyee loolu bokk na. yéen a ngi déglu Baol Média FM